asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen groupe waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna moom maam Abdul Xaadir moom maam Balla Aïcha ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar tey fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bés bi di xikmatul yawm tey nag ñu koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Tuubaa bi mu tuddee silkul jawaahir fi axbaari sarair mu dajale njariñ yu bari boo xam jullit bi mën na ci tegtaloo ngir ak dundam gën a jag fii ak fa ñu jëm. kon xikma bi njëkk sëriñ bi nee na dafa am benn xakim bu waxoon doomam ne ko maa ngi lay dénk juróom benn yoo xam ne mooy tegtale xel mu mat. bu njëkk bi mooy bul xëcceeg ku la kawee mukk, bul xëccoog moom loo xamul, fekk ku la sut ngay xëccoog moom loo xam ne ni xamoo ko. nee na loolu matum xel fekkiwu ko. ñaareel ba bul jéem a jotliku loo mënta am. nee na jotliku loo mënta am xel mi fekkiwu ko. ñetteel ba mooy bul wuuteeg saw làmmiñ daal na nga fexe ba bum wuuteeg li nekk ci sab xol. ngay fexe bay tudd saw làmmiñ lu nekk ci sab xol. nee na loolu am xel fekkiwu ko. ñeenteel bi mooy na nga fexe say wax bu mu wuuteeg say jëf. say wax nag buy wuuteeg say jëf nee na loolu am xel fekkiwu ko. juróomeel bi mooy mbir bum la dëgmal si nga di ko bàyyi, mbir bum la wan ginnaaw nga cay topp. nee na loolu ku koy def am xel fekkiwu ko. juróom benneel mujj bi nee na ngay wattandiku yàkkamti. kon juróom benn ngi yoo xam ne képp ku ko sàmmonte dana tegtalam matum xel. sëriñ bi nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax na ci hadiis ne juróom-ñaare ngi ñoo xam ne suñ boroom dana leen keral bis bi nga xamee ne genn kër amu fa gudul keram. bis bi nga xamee ne jant bi day tàng jër, yuur yi di bax, ñëpp soxla ker. juróom-ñaare ngi ñoo xam ne bu bis baa suñ boroom dana leen keral te foofa amul genn ker ku fay am gudul keram. nee na ki ci njëkk mooy ilimaan ju maandu. kon lu ko waay jënd rek jar na ko. ilimaan ju maandu kooku bokk na ci ñi suñ borom di keral ëllëg. ñaareel ba mooy koo xam ne nii bi muy saraxe càmmooñam sax xamul li di jooram di joxe, mooy nëbbu ko ba kenn gis ko, nga xam da lay wóor na ngir yàllaa tax. kooku bokk na ci ñi suñ borom di keral ëllëg. ñetteel ba mooy waajoo xam ne nii jigéen da ko woo ci boppam bëgg mu mooy ak moom, jigéen ju taaru, mu ne ko man de damaa ragal suñu borom, bàyyi xel boromam ba njaalowut ak moom wala moyut ak moom. kooku dana bokk ci ñu suñu borom di keral ëllëg. keneen ki mooy koo xam ne nii xolam dafa taq ci jàkka lool, nga xam ne bu génnee ci jàkka ji bala moo amaat jàmm rek dellusiwaat ci jàkka ji. ku bëgg jàkk lool ba nga xam ne saa bu fa génne xelam du dal lu dul delluwaat ci jàkka ji. kooku bokk nañ ci ñu suñu borom di keral yowmal xiyaam. keneen ki mooy waxambaane woo xam ne ni dafa màgg ci jaamu yàlla, nga xam ne jaaru ci ak ndaw. kooku bokk na ci suñu borom di keral yowmal xiyaam. sëriñ bi nee na bokk na ci ñooñ comme ni ko hadiis bi indee mooy koo xam ne ni dafa wéet di tudd suñu borom ba ay ronxooñam tuuru. kooku dana bokk ci ñu suñu borom di keral ëllëg. baneen ba mooy ñaar ñoo xam ne nii dañoo bëggante ci yàlla te ci lañ tàqalikoo. ko ñaar ñooñu tamit bokk na ci ñuy keral yowmal xiyaam. hadiis bi nag muttafaqun alayhi la, hadiis bu ñëpp dëppoo. ñu jeexale ko ci xikma bi
nee na benn waay dafa mas a topp benn xakim ay kilomètres yu bëree ci juróom-ñaari baat dong la ko toppee woon. bi mu ko toppee kilomètres yu bëri yooyu da koo laaj ne ko li ma lay laaj mooy asamaan lu ko gën a diis. xakim bi ne ko fenal ku innocent koo xam ne nii dafa set wicc nga duural ko, nee na loolu moo gën a diis asamaani juróom-ñaari. mu ne ko suuf si nag lu ko gën a yaatu, suuf si lu ko gën a yaatu, mu ne ko dëgg moo gën a yaatu suuf si. mu ne ko géej nag lu ko gën a bërim koom, géej moom lu ne ngi ci biir. mu ne ko xolub ko doylu moo gën a woomal géej, ndax doylu moom koom la mu dul jeex. xolub ki nga xam ne dafa doylu nag lépp lu mu am doy na ko, xol boobu moo gën a woomal géej. mu ne ko waaw xeer aw doj lan moo ko gën a wow. xakim bi ne ko xol bu yéefar moo gën a wow aw doj. mu ne ko waaw léegi sawara lu ko gën a tàng. xakim bi ne ko xolub ku xër koom day xër ci àdduna, xolam moo gën a tàng sawar ndax bis seddu am lu ko neex. mu ne ko léegi galaas lu ko gën a sedd. xakim bi ne ko ki nga xam ne dafa wóolu yàlla am confiance ci boroomam, ab xolam mooy gën a sedd galaas ndax bis sedd day bëgg lépp da koy delloo ci suñu boroom, wóolu boroomam ne boroomam dana ko dimbali, bis sedd day nekk ci mbégte. kon ki nga xam dafa am confiance ci boroomam, nee na ko xolam moo gën a sedd galaas. mu jeexal ko ci kan moo gën a torox ab jirim koo xam ne nii bi mu ndaw la bàyyam faatu, kan moo ko gën a torox. xakim bi ne ko ki nga xam ne day rambaaj fekk lu nit wax mu toxal ko nettali ko kaneen ngir bëgg a yàq. rambaaj bi nga xam ne day rambaaj nag ba mbiram kalaate ñëpp xam ko noonu muy toroxe, nee na rambaaj mooy ki nga xam ne moo gën a torox jirim. kon loolu mooy xikam yiñ fi dajale woon sukkandikoo ko ci téere Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor, président cellule communication mu assasatu waa kër Serigne Mbacké Soxna ci kilifteefuk commission culture et communication ci njiital Serigne Moustapha Gaye. jërë ngeen jëf.